asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi leen ziarwaat ñaan leen jàmm ngeen ci Diaspora TV tey la mercredi ñaari fan ci weer avril 2025 ñëw ci xibaar yi dañ koy door rek mbirum Baye Fall yi ñu ne daal ci weeru koor yi nga xam ne génn nañ ci ñoom nag seen i chiffre génn ñu ne daal lu toll ci 805 bëf maanaam lu toll ci juróom-ñett fukki nag ak juróom daal yoo xamante ne si daal bi ñuy xayma si li njëg daal wax nañ ne toll ci lu mat 500 000 francs daal ak 158 bélier lu aju ci wàllum xar ak béy yu demee noonu daal ñoom Baye Fall yi amal nañ ko ci weeru koor bi lu toll ci 61 300 poulet yoo xamante ne si Baye Fall amal na ko nga xam ne daal nekk na ci lu toll ci juróom benn fukki junni ak benn ak lu toll ci 300 poulet yoo xamante ne si daal ñoom Baye Fall amoon nañ ko ci weeru koor bi nga xamante ne ñoom seen xayma daal bi ñu ko waxee daal nee na daal lu toll ci 3 milliards wala lu ko jege daal wax nañ ne dépensé nañ ko ci mois de Ramadan bi nga xamante si daal bu ñu tuddee lu jëm ci wàllum xar ak nag ak bëy ak yu demee noonu daal danañ wax la muy àndal lu toll lu mel ne pomme de terre kii ne nag diwlin yu demee noonu daal Baye Fall daal amal nañ ko ci weeru koor bi daal nga xam si ne Baye Fall daal ñoom daal weeru koor bi daal moom li nga xamante ne si amal nañ ko ci mois de Ramadan bi ak ni muy tàmbali ak ba ni muy jeexee daal wax nañu daal xaalis bu takkoo takk ñoom def nañ ko ci nga xam si daal ñoom daal niñ ko bindee ci waa Dakar ak te ñëw ci mu gën a yaatu daal dana Touba le Ramadan 2025 de Baye Fall un chiffre 805 bëpp 158 bélier 61 300 poulet yoo xamante ne Baye Fall amal nañ ko ci weeru Ramadan bi nga xam si daal ñoom sek mois de Ramadan nii lañ koy doxalee ren nag dañoo gis ne daal yokk nañ seen loxo bu baax a baax xalif bu bees bi di Serigne Amdi Khady Fall nga xam ne si daal ay ndogu maanaam daan ko amal sek àjjuma daan ko jëlee fee ci Njaaréem daan ko indi fii ci Touba nag ren nag mooy xalif Baye Fall yi nga xam ne si daal ren daal moom li ñuy wax ne daal moom lañ doon dépensé sek ba jour daal jéggi na day wa lool daal ba Dakar ak ñëw na ci ñëw bu gën a yaatu. dañuy wax mbirum grand chef présidentiel son excellence monsieur Bassirou Diomaye Faye président de la République moom nag ci koor gi ñu génn rek baal na lu toll ci junni ak téeméer ak ñaar fukk ak benn yoo xam ne si daal moom baal na leen ñoo xam ne si daal dañu leen a condamné woon ci kaso yi ci Sénégal ñi kii di président de la République du Sénégal di Bassirou Diomaye Faye nag baal na leen nga xamante ne si daal. boo ko xaymaa rek da lay jox 1121 personnes yoo xamante ni si daal baal na leen ki def loolu li njiitum réew bu Sénégal loolu nag mi ngi ko amal ci Korité gi ñu génn. dañuy dem fële ca réewum Guinée nag ñu ne 29 personnes yoo xamante ni si daal jàpp nañ leen ci leen gi ñu ne daal loo ko waral daal mooy gannaaw ba nga xamante ni si nag réewum Guinée la ëpp ca communauté yoo fa nekk di ay musulmans ñoom nag dañoo julli ci dimanche gi am ñu dëgër bopp ne dañuy julli ci lundi gi nag ci la leen police jàpp nga xamante ni si daal ñoom gannaaw ba nga xamante ne lànk nañ duñu amal lii di julli Korité ci dimanche gi nag amal ko ci lundi gi nag ñu ne nag jot nañ cee jàpp lu mat ñaar fukk ak juróom-ñeent yoo xamante ni si daal njort nañ ay imam lañ daal nga xam ne si daal transfert nañ leen foofu ca Sigiri.